kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf hôpital jàmm bu Guédiawaye li ñu l'Observateur ne moo fa xew du jàmm yéenekaay bi ci juróomi téeméeri malade ak juróom-ñett ya fa nekk woppi cancer tëral juróom-ñaar fukk ak juróom-benn ci ñoom maanaam 76 patients jot nañu fa ñàkk seen bakkan machine scanner de simulation ba fa nekk paan ay weer ngi ni yéenekaay bi nee nañu bokk na ci li ko waral asto di seen nas ndaw su yàlla nattoo feebaru cancer mi ngi wax ci l'Observateur ne ci hôpital Dantec fa la tàmbali woon ab traitement bi ñu tëjee l'hôpital ba toj ko ci lañ ko orienté ci hôpital Dalal Jàmm boobee ba tey nag nekkul ci jàmm ab jaabante la dëkkee ci diggante Liberté 6 ga mu dëkk ak Guédiawaye ga Dalal Jàmm nekk nee na heure bu demee dañu koy scanner bi dafa panne hôpital Dalal Jàmm l'Observateur nee nañu dem na ba léegi mënatu jël benn malade bu amee cancer liste d'attente consultation bi heure bu ñu xëyee dafay gën di yokk hôpital Dalal Jàmm dafa xew directeur hôpital bi mi ngi ci wax ci l'Observateur bay dalal xel yi wàllu wiir géram ba tey ak Vox Populi mi xëy xibaar ñu ne médicament bii ñu naan Biophar 5000 génnee nañu ko ci pharmacie yi réew mi ba quarantaine ko ca pharmacie nationale d'approvisionnement ndax dafa am yuñ ci gis yu dalatum xel ak xol yi ñoo ngi ba léegi ci accident bu mitti ba woon ca 6 kilos ca yoonu Kaffrine bi limu doomu aadama yi ñàkk seen bakkan ci boobu le accident soit nee nañu lim ba yokk na mi ngi léegi ci ñeent fukki doomi aadama ak benn yu ca ñàkk seen bakkan ki ci mujj ci blessé yi la bokkoon démb ci la faatu ba démb nag jotuñu ko woon a identifié gisuñu benn mbokkam dégguñu benn mbokkam bi accident bi amee te fekkuñu ci moom wenn këyit yu mën a tax ñu xam mooy kan dogal yi gouvernement bi jël keroog ngir wàññi accident yi ci réew mi Soleil national mi ngi ñuy xamal ne gouvernement bi dogu na ci ngir ñu doxal ko li mu ware ci ndajem conseil des ministres bi ñu doon def démb président de la république sant na ministre yi ko war a doxal ñu taxaw ci lu mu gën a gaawe muy ministre intérieur ministre transport ministre forces armées ak ministre finance Le Quotidien nañu mesure door na am na ci juróom-ñaari mesure yoo xam ne tey jii ci lañ koy tàmbalee doxal le mandat nañu waaye suñu moytuwul nag saafara su jur jàngoro la nar a doon ndax ci dogal yi am na ci yoo xam ne transporteurs yi ànduñu ci bu ñu demee ba gisuñu lu ñu xam nag ñoom transporteurs yi ci grève générale ci la ñu jëm ñu dem ci journal L'As mi xëy di ñu xibaar ci xëtamu njëkk ne Macky Sall sant na gouvernement bi ñu taxaw ci mesure yi bëgg na it ñu waajal am ndaje mu ñuy waxtaane renouvellement parc automobile bi essence ba koy dawal njëgu carburant bi njëgu courant gi yokku ci réew mi ne formatique bu jàngate mooy Macky Sall jekkali na góorgóor yi rapport Cour des comptes bi fi indi woon coow enquête dina kay ci la xëy mi nga ñuy wax ne gouvernement bu Sénégal ngir leeral askan yi waaye te dalal xelu partenaires yi ginnaaw félicitation yu bailleurs yi enquête nee nañu Cour des comptes mën nañoo compter ci premier ministre Amadou Ba ngir ñu lijjanti yëf yi mu di rapport Cour des comptes bi le témoin nee nañu waa ministère des finances ñoo insisté ngir ñu siiwal ko li ñuy wax naan publication rapport Cour des comptes bi dafa bett gouvernement bi le témoin nee nañu loolee nekkul ki nekk ci xët mu njëkk sunu lamb Modou Lo la ci États-Unis ga mu nekk jamono ji yi nekk nañu fa la tëjee débat bi jóg Modou Lo xaar benn mbër ñu ne ko ndax pare ñu ci bëri ak Modou Lo ne leen bëri ji ak Gris Bordeaux ndax bi ma bële ma woon Modou Lo ak Boy Niang soit ne ñu léegi tey taxaw mënaat sa rub Modou Lo di biram ñi ci journal bi Modou pare nañ Boy Niang 2 mbër meneen muy laaj Boy Niang 2 la Sénégal nee nañu moo di le Tigre de Fass Gris Bordeaux nee na dafa bëgg a bëre laata saison bi jeex te Boy Niang 2 la soxla